bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammad ibn abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo wax ne diine ji tàmbali na ci tumaranke dina delluwaat ci tumaranke. ñu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñan ñooy ñi nga xam ne ñoo tumaranke mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy defar li nit ñi yàq. ci beneen riwaaya mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy defar bu nit ñi yàqee. naka noonu cheikhul islam wa barakatil anam wax na ne wala budda min taxyiril manakiri allati taqumu fil ixwaan bil qalbi bil yaddi wal lisaani wa bil qalbi kama fil xadis. il faut rek ñu soppi génnee lu ci bokkut yi nga xam ne mbokki taalibe ñu ngi koy def ci loxo wala ci làmmañ wala ci xol comme ni mu ñëwee ci hadiis yenentu ne ku gis ci yéen lu ci bokkut na ko dàq na ko tere na ko dindi ci loxoom bu ko mënut mu dindi ko ci làmmañam bu ko mënut mu muñ ko ci xolam mettit lu ko bàyyi ne dindi ci loxo kooku buur moo ko man dindi ci làmmañ nag borom xam-xam moo ko man metti lu ci xol nag ku amul xam-xam moo ko man su boobaa dana ca ñaan. kon ala kulli haalin suñ jotaay bi tey bi loolu rek moo ko sabab. ñu ngi sant yàlla bu baax di ñëwaat ci ay leeral yoo xam ne ay tarxiis yu ay mbokk def te boo demee ci Jawaahir Rasaa'il Baay dafa wax ne li gën a mën a lor peuple bi xeet wi ak mbooloo mi ak mbokki taalibe bi yépp mooy mag ñi di tarxiis parce que mag dafa am fuñ ko teg waxam dafa am fuñ ko teg te mbokk yi nga xam ne ñu ngi tarxiis te ab mbooloo nekk seen gannaaw ñoo xam ne jàpp nañ ne lépp ñu wax dëgg la kooku buñ tarxiisee dañ koy jël consommé ko souvent na dafay laaj nga leeralal leen tarxiis yi bañ xam li ñu war a consommé ak loo xam ne dañ ko war a rejeté. waxtaanu Fidiyaanu Siddiqi bi passé xadara bi passé ku ci mel ni Abdou Thiam def na waxtaan ñu ngi koy ndokkeel ku ci mel ni Saw waaye tamit ci seen plateau bi ku mel ni Tou Ndiaye ak Abdou Thiam dajee nañ fa def waxtaan mu ñu nekk ay mag ca mbooloo moomu ñu nekk. boo jëlee ku mel ni Abdou Thiam la chaque ne géeju na ci yenn xam-xam yu bari rawatina lu mel ni naxwu luxa bayaan yàgg na ci daara ji jàng na bu fekkoon ne ci bunt boobu bu nit waxee dara yàq naxu ba dina ko xam ndax yàgg na ci daara ji waaye nag shariatu ak xaqiqatu ñaari géej la yu bokkul. bu fekkoon xam-xamu jàng rek la sëriñ bii mu topp du ko topp waaye nag war naa topp sëriñ ngir beneen xam-xam muy xam-xamu xaqiqa. ni mu yàggee ci daara ji ba ku yàq naxu mu xam ko ku yàq maas mu xam ko ku yàq luxa mu xam ko yàggeewu ko ci ëtt sëriñ boo xam ne dafa maîtriser dégg nga li nga xam ne moom la nekk. loolu tax nag foofu danañ ko fa mën a nax ndax ñaari xam-xam yi bokkuñ moo tax ne léeg-léeg nga dégg mbokk caare bi di wax ne diw bu nekkutoon dëgg pourquoi diw topp ko te jàng na diw lam doon jàng du nekkul loolu la toppee diw. kon moo tax lam doon jàng nax ko ci du yomb waaye nag lim toppee diw comme géejuwu ci nax ko ci dana yomb. kon su ko defee mu ngi ubbee waxtaanam di nuyu waa kawnu bi ñoom nag bu ñu waxee waa kawnu bi liñ ci jublu mooy kawnu mooy yàlla donte seen sëriñ bi léegi dëppaan na ci waaye wax la yoo xam ne dafay nekk aaral dégg nga ak dosé ak xaw a ñàngal affaire bi xaw a waanelu wax yu neex lay nekk waaye du dëppoo xam-xam comme kawnu bi lañ jàppee yàlla waa kawnu bi mooy xadaraatu yàlla mooy jibril mikaay asaafi asrail ak aadama ak ña nga xam ne ñoo gëm ñii ñooy waa kawnu bi ñi bokk ci kawnu bi ak ñi gëm waa kawnu bi loolu tax mu nuyu waa kawnu bi. léegi nag question bi ñu koy njëkk a sampal
gannaaw boo xam ne jàpp ne kawnu mooy yàlla kooku moom dindi nañ ko waaye sëriñam bi tegoon kawnu ne da ci génne xam-xam sampal nañ ko laaj ko Jibril mooy lan ci kawnu bi, Mikaayil mooy lan ci kawnu bi, Asrafil mooy lan ci kawnu bi, Asrail mooy lan ci kawnu bi, Aadama mooy lan ci kawnu bi. bu fekkee dafa jël xaaji kawnu bi ne kawnu asamaan suuf jaww tax sa saraa asamaan àqatu Mamadiya la te Jibril du àqatu Jibril kon du àqatu Mamadiya te asamaan ca ñoom ca kawnu moom mooy deuxième position te deuxième position mooy àqatu Mamadiya ci kawnu bi comme nañ ko doxee ñoom. kon su boobaa bu ñu indi xadaraatu yàlla ci kawnu bi day def kawnu Jibril jël asamaan def ko Mikaayil kon asamaan àqatu Mamadiya la ca ñoom kon asamaan ñëpp xam nañ ne kon du bokk ci àqaayiqu yàlla wala mu bokk ci xadaraatu yàlla. kon su ko defee suuf du mën a dugg ndax suuf xàqu la bu am xadaraat wala xaqaayiq, jaww tamit du mën a dugg, taxta sara du mën a dugg. kon da ngay gis ne kon xadaraatu kawnu nga xam ne gannaaw bu ñu waxee kawnu mooy yàlla xadaraatam ñoom génnewuñ ko, dañ ko sàcc film foofu dañ ko bàyyi mu jàll. suñ doon yéey nga ne ma ne mu dañ koo sërqal maanaam war a yéey dara ba pare mu mokk nga détaillé ko mu soog a wàcc ci biir bi waaye dañ koo sërqal. waykat nee na ku mënta yéey ñu ne da ngay sërqal, booy sërqal dara nag loo xam da nga koo lumb da ngay dëngal sa loos balaa ngay fot. kon su ko defee loolu moo leen dal ci xadaraatu kawnu bi. kon nuyu gi mu nuyu waa kawnu bi wax la bu neex rek waaye wérut. mu ngi nuyu waa asamaan mooy àqatu Mamadiya kooku tamit wérut. àqatu Mamadiya sëriñam rek dellu na ci gannaaw boo wax na àqatu Mamadiya moo jiitu asamaan. léegi nag kon su ko defee waa asamaan nag ñan la mooy ñi bokk ci asamaan ak ñi gëm ñi bokk ci asamaan ca ñoom. ñi bokk ci asamaan mooy biddiw jant weer ba mu jeex dégg nga mooy Nuhu Ibrahima Musaa Isaa dégg nga ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ñi leen gëm. kon ñooñu la jàppee waa asamaan ak ñi gëm ñooñu loolu tamit wérut. Nuuhu du haqiqa, Ibrahima du haqiqa, Musaa du haqiqa, Isaa du haqiqa. te dafa am wax ju neex bu mu wax ju ma neex nag bu mu wax ci feewu waxtaanam ci seen plateau bi mooy suñ xadara bi xadara la boo xam ne képp ku bëgg xam-xam maarifatu bu leer bu ànd ak dalil ci alquran ak sunna na ñëw ci xadara bi. kon lii mu wax muy xadaraatu yàlla yi ñu ngi koy laaj lan moo koy dëggal ci alquran ak hadis. xadaraatu nubuwwa bi ñu teg lan moo koy dëggal ci alquran ak hadis. xadaraatu wilaaya noonu, xadaraatu xilaafa noonu. comme moom ñëw na ci xadara ba te yaakaar naa def na ci 15 ans kon su fekkee ne 15 ans yi yëpp def na ko ci te xamul ko kon lam doon wax wérut, daf doon nax boppam waaye di nax nit ñi. léegi nag kon su ko defee ñu bàyyi xel loolu. waa suuf tamit mooy composant yi mooy xadaraatu wilaaya ak ñi ko gëm. waa jaww tamit mooy xadaraatu xilaafa ak ñi ko gëm. léegi nag ak waa ndox ma loolu tamit tappale la ndax bu waxee waa kawnu bi xadaraatu yàlla yépp du ca génne kenn ndax su bi du ko génne. bu waxee waa nubuwa waa asamaan xadaraatu nubuwa yépp du ci génne benn. bu waxee waa jaww waa ardu xadaraatu wilaaya yépp du ci génne benn. mais nag bu waxee waa xilaafa day ber nafsu bi pour def ko muy juróomeel parce que toujours moom lay bëgg a def seen wàcc waaye ñoom ñii su ko defee daf koy ber loolu tamit xam-xam nangu ko. boo waxee waa kawnu bi lépp kawnu bi dugg na. boo waxee waa asamaan lépp asamaan dugg na. boo waxee waa jaww lépp jaww dugg na. boo waxee waa suuf lépp suuf dugg na. kon comme moom waayam ji moom mooy naasut ca jaww kon boo waxee waa jaww rek dugg na. kon ber bi mu koy ber erreur la. beneen bi tax sa sara lañ def ndox te ndox du tax sa sara. boo demee tafsir bàyyi bi mu firi tax sa sara dana la wax lan mooy tax sa sara ndox sax bokku ci. kon su ko defee muy naxaate bu rëy boo xam ne ca lañ nekk ñoom. mu ne bàyyi wax na ci borom jaww ne bi barin wa baxrin xat baax su madaaixi mu ne bàyyi nee na ci jéeri ji ak ci jaww ji ci laa sànni samay tagg bi maanaa bu may tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi taxaw ci dégg nga maa ngi nekk léeg-léeg ma nekk ci jéeri ji daw ci oto dégg nga léeg-léeg ma nekk ci dégg nga géej gi daw ci bato di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko yónnee ay tagg waaye tey dégg nga maa ngi nii ci avion di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi nag su ko defee
loolu la indi baatu xawaa bi muy jaww la indi te xawaa comme jaww lay firi kon ngelaw bañ jëloon dégg nga def ko ci éléments yi suuf dañuy juum kon xamuñ ne kon léegi ngelaw moom mooy jaww te loolu alquran indi na ko fi jawi sama boo demee ca tafsir ba bàyyi mu ne al jaww huwal xawaa te xawaa mooy ngelaw te ñoom ngelaw ñu ngi ko def suuf kon loolu gàggag la boo xam ne am na ci beneen bi it ñu ngi nuyu waa ndox yaakaar naa ndox moom ñëpp xam nañ ne bokk ci jaww kon war nañu seetaat beneen élément bu ñu boole ci jaww loolu tamit mu nekkaat beneen gàggag mu indi ci benn bayti boo xam ne Cheikh Ibrahima woy na ko ci yonent bi ne ya ummuka qad tawal ard tairan ilal mustafa al muxtaari baax de attaayi jublu na la yow yonent bi alayhi salaam koo xam ne dafa taxañ suuf si daw ko daw bu gaaw ñëw màkk ci ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag mu junju lii di wane ne lem gim lem suuf si dégg nga pour jubli ci jaww foofu tamit juum la ki nga xamee dafa ñëw ci xilaafatu kooku lemu suuf si dafa ko daw ba jeexal ko dégg nga mu soog a yegg ci mu soog a génn xilaafatu pour ñëw ci jaww léegi nag kon foofu tamit juum moo fa nekk léegi nag mu indiwaat beneen wax bu am solo boo xam daf ko war a bàyyi xel te bu fekkoon ne am na fatu dinay xalaat bu baax du ko wax mooy ci kawnu bi doo fi gis mbooloo mu gën suñ mbooloo mi foofu juum la comme ñoom dañ jàpp ne ñoo yàlla du mbooloo yàlla kenn la loolu benn la mu ne doo fi gis mbooloo mu gën a jub suñ mbooloo mi kooku tamit juum la istiqaama jaam bi moo koy am du yàlla moo koy am jaam bi moo koy am inna lasina qaalu rabbuna laahu summa istaqaamu nee na ci kawnu bi doo fi gis mbooloo mu gën a sell suñ mbooloo mi kooku tamit juum la comme ñoom yàlla lañ leen def kon su boobaa muxlis wala muxlas kooku jaam moo koy def ilaa li ya'budullaha muxlisiina jaamu yàlla ba pare sellal kooku jaam bi moo koy def waaye tamit doo fi gis mbooloo mu gën a sàmm sharia suñ mbooloo mi kooku juum la shariatu jaam moo koy utiliser kon la muy wax noonu ci ñeneen la yee waaye yeeyu ci ñoom ndax ñoom duñu ay jaam ñoom dañ leen def ñuy ay yàlla kon nga gis ne li muy wax des na ko maîtriser moo tax ma ne bu doon mbiru jàng mën na caa bañ a juum waaye mbir mii muy xuus du mbir moo xam ne maîtriser na ko mu ne nag lii mu wax Baye wax na dëggal loolu ci seen àq ñoom Baye dafa wax ne doo gis ci penku réew yi ak ci xarfu réew yi ñoo xam ne dañuy mel ni samay soppe yi dégg nga wëral na kàpp nga xool ko léegi ne mu ne soppe yooyu Baye di wax mooy seen waa jamaa bi mooy seen waa mbooloo bi benn bayt bi dégg nga dafay bañ ndax lu tax muy bañ mooy ñoom ñëpp ku ci nekk yàlla nga te ay yàlla lañ te yàlla kenn la dégg nga kon ñoom yàlla ci boppam dégg nga boo demee penku da nga ko fekk boo demee xarfu da nga fa fekk yàlla mu nekk borom penku mu nekk borom xarfu wër nit ci biir penku nag te moomu penku wër nit ci biir xarfu te moomu xarfu dégg nga pour seet ñu mel ni soppee Baye ñi nga xam dañoo bëgg Baye kon su boobaa Baye jublu ci yàlla jublu ci koo xam dafa gis ne amut yàlla rek a fi ne waaye lim ci jublu mooy ku fi ne ba pare xolam bëgg Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu loolu la Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax ba pare mu ne fii charqil bilaadi nga xam ne da ngay dem ci réew ya faree penku ak réew ya faree xarfu nit ya fa nekk nga vérifier leen peese leen ak ñi nga xam ne ñoo bëgg Baye kon ñi bëgg Baye dañu topp Baye te ñoom yàlla lañ leen def kon suba bayti bi ñoom dañ ciy génn duñ ci mën a nekk léegi nag su ko defee bayti bii nag la bëgg a daliloo ne ñoom ñooy soppe Baye yaakaar naa bayti bi amul leen lu ci juñ ñoom seen waa jamaa bi kon waaye lim soxla rek mooy naka laay def ba nax dégg nga peuple bi nax waa jamaa bi jaay leen gëmloo ne yéen la Baye doon wax ci bayti pour ñu gën a fugg pour ñu gën a buural seen xaal pour ñu gën a gëm liñ ne waaye fekk ne bayti boo ko tegee dafay bañ ba tey it mu defaat beneen erreur mu ne masriq dégg nga mooy borom nubuutu mooy yonent Yàlla Muhammad mooy penku Cheikhu Tiyaani mooy xarf léegi nag kon soo demee penku ëttu sharia dégg nga wala nga dem ëttu tariixa nga xool sama taalibe yi dégg nga doo gis dégg nga ñu mel ni sama taalibe waaye loolu moom boo demee ci ëttu sharia ñi nga xam ne sharia rek lañu yem ak ñi nga xam ne tariixa lañu yem ñi bëgg Baye moom mën nañ leen raw ndax ñoom bëgg nañ Yonent bëgg Cheikh Tiyaan ba pare bëgg Baye
waaye nag ndax ñoom dañ ciy génne si réalité dañ ciy génne Maay Ibra Fall génne ci Baye Mbaye Niass génne si jaamu yàlla yooyu nga xam ne Baye moo leen seedeel seenu mbaax léegi nag su ko defee génne si njabootu Baye ak ñi bëgg Baye ñëpp su ko defee ña toppoon Baye yëpp ñoom mis rek ñoom ñëpp ñu génne leen ci dégg nga génnee ci seen sëriñu sëriñ muy Mawlana Cheikhul Khayri génnee ci Thierno Omar Thierno Alpha ñoom ñëpp ñu génnee leen ci su ko def ko ñi nga xamee ne ñoo bëgg Baye mooy ñu ànd ak seen muqaddam kon loolu xam nga ne xam-xam nangu ko waaye ñàkk teggin bu rëy dañ koy fekk foofu. léegi nag mu ne la koy yokk dalilam pour gën a diisal CV bi mu ne monsieur nee na wa in saraqal aqwaamu yawman wa xarabu fa sayri ilaykum laa ilaa sharq wal xarbi nit ñi buñ demee penku dem xarfu man du ma dem penku du ma dem xarfu maay ci bàyyi raay jëm yeneen monsieur loolu junju ci penku bi jublu ci yenentu bi parce que bu ko defee dafay ñàkkee teggin yenentu bi waaye jublu ci dégg nga Cheikhu Tiyaan bu ko defee dafay ñàkkee teggin Cheikhu Tiyaan waaye comme Baye moom mooy ki nga xamee ne mbootu yenent bi ci moom la nekk te moom looloo tax mu ne ku dem penku ñi jógee daggee penku jëm màkka di daggee xarfu jëm màkka sama xeet bi la ñuy xeeñtu sama parfum bi la ñuy xeeñtu ñu ne ko lu tax mu ne parce que sama jëmm ji ci la mbootu yenent bi ne kon misri du dem penku du dem xarfu parce que xam na tey mbootu yenent bi fi mu nekk te comme Baye moo yor mbootu yenent bi alayhi salaatu wasalaam kon fu waaye mën a dem Baye ngay wër comme gis na Baye kon dootu demati penku dootu demati xarfu waaye xarfu foofu du si jublu Cheikh Tidiane dégg nga ndax moom du ñàkkee teggin Cheikh Tidiane waaye penku du si jublu Baye Niass du si ñàkkee teggin Baye Niass kon am na firi yoo xam ne boo jàngee diwaane misri gis li muy wax ne noonu la jàppee yenentu bi te jàpp na yenentu mu ci sariyaam jàpp Cheikh Tidiane tarixam dégg nga ak ni mu jàppee da nga xam ne dëgg-dëgg waa ji moom moo desee dégg waxi misri kon misri dafa bëgg a wane ne rek ñiy dem penku dem xarfu dem màkka Baye la ñuy war man nag gis naa Baye kon bu gaa yi dem penku di wëri man wëratuma bu gaa yi dem xarfu di wëri man wëratuma ndax xam naa fi mbir mi nekk ndax kuy xeeñtu dara te gisoo ko du yem ak mukk koo xam ne ñam wi xeeñ na ko ba mu xam kër gi nga koy toggee kooku du dof dof lu di wër waaye nag ki xamagul ñam yi nag fan lay xeeñee ak fan lañ koy toggee kooku mën naa wër waaye nag li am solo rek mooy adduna bi yëpp ñu ngi wër kan la ñuy wër mooy xalifatullaahi fil ardi ku ko xam téye nga ci ku ko xamul nag ba tey yaa ngi ci ngëlmaande yaa ngi ci wër kon su ko defee mu teg ca moom Abdou Thiam ne Baye moo boole penku ak xarfu dégg nga loolu moo tax mu ne ñuy jógee ko penku jëm xarfu di jëm màkk sama xel la ñuy xeeñtu Baye chaza buñ ko parfum la boo xam ne dafa am xet dafay tasaaroo loolu nag mooy lan mooy xalifa bi yàlla bi jëmmam ji jàppee ko butéel a parfum bi ne ci biir butéel bi nag mooy mbóot mi mu yenu mooy mbóot mi nga xamee ne xetam dafa tasaaroo mën a dem ci àddina bi yépp kon képp kuy dem màkka xet ak parfum boobu ngay xeeñtu te parfum baa nga ca biir butéel ba te butéel ba mooy Cheikh Ibrahim waa ji ne moom Abdou Thiam mu ne xet boobu nag moom mooy soppe Baye bi dafa soppe Baye bi mooy xet googu waaw xet gi bu fekkee mooy soppe Baye bi soppe Baye boobu mooy lan mooy mbóot mi bàyyeenu kon moom mu teg ci ne soppe Baye bi nag mooy maanaa soppe Baye yi kooku tamit dafay jum bu rëy sax ndax benn xet la waxut ay xet te wax na la xet gi lan la mooy parfum bi nekk ci biir butéel bi du xeeñ waaye parfum bi nekk ci biir butéel mooy xeeñ te parfum bi Baye wax na ko ba mu leer nañi fama qatom fi sharq wal gharbi fatfadan ila makkata ila li sami sasayi question dafa taxaw mu ne wal lim laa lu tax waaye ni sama jëmm ji kon jëmm ji mooy jëmmi butéelu parfum bi dégg nga ayni Muhammad mooy jëmmi Muhammad ñu ne ko lu tax mu ne sara sirruhu fi haykali waruwaayi mbóot ma yenentu en woon nekkoon ci biir yenentu bi sallallahu alayhi wasallam mbóot moom moo nekk sama biir kon jëmm ji mooy jëmm butéel bi waaye parfum bi nekk ci biir butéel bi nag moom mooy xeeñ moom moo am xet waaye butéel bi amul xet moo tax na parfum fu mu nekk ñi bëgg parfum danañ ko xeeñtu ji waaye buñ ko ubbee ñëpp danañ jege butéel bi ndax parfum baa ngi ci biir butéel bi kon su ko defee mu ñëw nag pour nax taalibe yi ne leen xet googu nag mooy soppe Baye bi d'accord mooy soppe Baye bi waaye luy soppe Baye mooy mbóot mi bàyyeenu nga xam ne mooy yenentu sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moo royaat bi baana siruka inaat fa adamu mu ne soppe Baye boobu nag bi maanaam mooy soppe Baye yi kon kooku mokk ca dolli pour lim bëgg a teg lim xalaat balaa muy ñëw xadara pour naxee ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la nekkal
léegi nag kon bàyyi mu ne fayn tasaalu an habib bi mu indi ko fa foofu du palaasam ndax habib la bàyyi wax waxut ahbaab yi habib soo ma laajee sama soppe ak sama sang may la fa taa habibu laay yenentu bi kon bàyyi kenn la indi teg ko ne mooy soppe bi yàlla waxut samay soppe dégg nga waaye kenn la indi ne mooy soppe bi yàlla bi xam nga samay soppe mooy ñi ko bëgg moom léegi nag soppe bàyyi mooy ki mu bëgg kon yaakaar naa ñaari bayt yi waru leen a dugalante ci fii mu bëgg a waxee waaye nag kuy xam yàlla ak kuy làmbatu du benn léegi nag su ko defee mu ne bàyyi ne sama soppe bi ak sama sang nga xam ne moo ma tiim man maay xadimam maay xaadimam moom laay liggéeyal dégg nga man maay ut ngërmandeem te yéen xam ngeen ne bàyyi utu seen ngërmande yéenay ut ngërmande bàyyi kon dëgg-dëgg niveau waxtaan bi dafa suufe lool sax si ñu xam buñ ko dégloo dañuy rus waaye ñi xamu ne buñ ko dégloo dañu convaincre da leen di convaincre moo tax taalee bàyyi dafa am ñoo xam ne bu gaa yu mel ni waxee dañ leen di convaincre parce que ñoom dañoo réer amul tamis amuñu ràññee maîtrise suñu xam-xam bi léegi nag moo tax soo ñëwee na di corriger ñoom dañuy mer ci loolu parce que ñoom nangu woon nañ affaire bi parce que nag ku réer nag boo waxee ku réer dina ko mën a nangu ba loolu nag dafay tegtale seenu réer waaye dafay tegtale ne gaa yi ñu ànd ak ñoom sëriñ si ñu ànd ak dañoo réer comme ñoom te bàyyi nee na li tax fayda bi wàcc bokk na ca dégg nga maanaam gëm yi dafa faible ci xoli nit ñi waaye mu bëri ay kuréel yoo xam ne dañoo réer di réerlante kon loolu moo tax nag ñoom suñu waxee ba pare dégg nga ñoom seen sëriñ si ak seen muqaddam yi duñ mën a génne erreur yi nekk ci biir waxtaan bi ñun nag buñ déglu waxtaan dañu mën a génne erreur yi ndax ki la sut maître bi lay jàngal booy def examen moo lay corriger ba xam juum na wala juumoo parce que moom moo la supérieur te moo la tiim moo tax ñoom suñu waxee comme ñun ñoo leen tiim muy seen sëriñ bi di xalifa yàlla bi ñoo ko tiim dégg nga mooy jiitu ci cheikh gaa waaye nag asabqu bil himam laa bil qidam jiitu ci ittala du njëkk a ñëw dégg nga jiitu ci na nga joxe sa bopp la na nga joxe sa temps ak na nga bëggee waa ji rawante bi foofu nekk ci mbëggeel ak ci dëggu nil hum wasitum bi qadri sidqin kulla muridin bi qadri shawqin kon da ngay gis ne kon maanaam njëkk a ñëw du affaire bi njëkk ci géew dégg nga njëkk fee ci taxatu mujjee géew maa fi njëkkoon ne kenn du ma jiitu yàlla waxul loolu aadama maa fi jiitu yenentu kon mbir mi nekkul ku fi njëkk rek yow la yàlla di yebal yenentu ba ko yàlla di yónni Abubakar moo ko njëkk ci àddina bi dégg nga am na ay baay yu ko mag am na ay mag yu ko mag am na ay famille dégg nga ñoom Hamza ñoom ñëpp ñoo ko mag waaye yàlla buy yónni di yebal du tënk mbir mi ci âge te bàyyi na laa ara sinnan xaydan gisuma ne at néew at dafay tënk nit yaa ngi dégg yàlla ku ko neex rek mu yebal la fu ko neexi lay denc mbóotam te yàlla fa muy denc ay mbóotam bindeef du ko foog fañ ko foog du denc foofu moo tax en général toujours fi muy denc mbóotam gars yi duñ ko fogee te en général mën nañ ko di ko jéem a xeeb yow barki démoo njaay rek nga ñëw diw yàgg na ci nangam ci gis-gis yoo xam ne niveau taalee bàyyi waroon na passe foofu waaye da ngay xam ne li bàyyi wax rek maa mag ñi su fekkee dañoo tarxiis dafay mbooloom yëpp dafay am problème dégg nga réer gi dafay gën a yaatu kon loolu ñu bàyyi ko xel léegi nag mu ne ñoom seen waa xadara soppe bàyyi yooyu mooy ñi nekk ci adatu baqaa mooy adatu naasot loolu it lan mooy dalil bi ak lan mooy tegte ne fi ngeen toog mooy adatu baqaa ndax yéen a ngi toog ci xilaafa te xadaraat yi dégg nga juróom la te xilaafa xadara ñeenteel la kon dese na la xadara bu ne ca kanam te xilaafa pays fànnaa la da nga fay jeex léegi nag kon su ko defee jaam bi dafay jeex ci miyaar ji mu def baqaaw ci xilaafa waaye nag ban xilaafa lay def baqaa xilaafa bi muy fànnaaw la wala ban xilaafa lay def baqaa kon su ko defee loolu tamit dafa jar a bàyyi xel parce que dafay fànnaaw ci xilaafa kon ban xilaafa lay def baqaa ndax al amaanatu yee xilaafa wal jibaahi la xiyal xilaafa mal farq diggante xilaaf bi nga xam ne mooy amaana bi ak xilaaf bi nga xam ne mooy jibaal kon loolu dafa jar a bàyyi xel kon xadatu baqaa boobu ñuy wax dañ ci am jum-jum bu rëy te baqaa mooy nga tàqale yàlla ak jaam bi te ñoom ci seen xadara tàqaluñu yàlla ak jaam bi jaam baa ngi nii Abdou Thiam a ngi nii yàllaa ngi nii loolu mënu ko Tuubaa ngi nii yàllaa ngi nii Tuubaay mënu ko dégg nga Sawa ngi nii yàllaa ngi nii mënu ko Tuu Njaay ngi nii yàllaa ngi nii mënu ko dégg nga kon su ko defee ñoom nekkuñ ci xadatu baqaa ki ñëw it dégg nga mën leen a tàqale ak yàlla kon ñoom accès guñ ci xadatu baqaa kon tur bi rek la ñuy wax xadatu baqaa nag am na ñu ngi wax tur bi waaye ñoom agguñ ci xadatu baqaa
ndax bàyyi nee na baqaa mooy antu fariq bayna rubu bi wala booy nga tàqale yàlla ak jaam bi te ñoom li ñuy incarné ñoom mooy benn la yàlla ak jaam bi wala sax ñaar newu fi kenn la jaam bi mooy yàlla yàlla mooy jaam bi kon foofu doit tudd baqaa kon tamit foofu jum la beneen bi ci topp mu ne Jibril daf ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wëlbati naa penku suuf si ak xarfu suuf si maanaam gisuma ku gën yonent bi lu tax nag mu indi wax ji mooy penku ba mu waxoon ak xarfu ba mu waxoon yonent bi nag Jibril dafa ne wëlbati naa penku yi ma vérifié naa penku yi vérifié naa xarfu yi gisuma ci ku gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax lii munaasaba naag dëppoo naag li Baay wax ne gisuma ñu gën samay soppe ak yonent bi ndax munaasaba na kon ñoom bu ñu waxtaan duñ seet wax ji yan bayti ak yan aaya ñoo dëppook moom dañuy seet rek baat yi nekk ci bayti bi yan baat yu xaw a niroog moom parce que indi na sharqu fee il faut mu gis na fee mashariq mu xëcc bayti ba nga xam ne wax ji bii day jaar na le bii day jaar na le léegi nag su ko defee mu xaw a dugg ci garaawlu ne fa man Jibril hatta taarif haqqatuhu kan mooy Jibril ba nga xam xaqi xam alors que waxoon na ne penku mooy nubuwwat dégg nga fii Jibril daf ne penku yëpp la vérifié dégg nga léegi mu ne Jibril wëlbati nubuwa wëlbati wilaaya dégg nga léegi nag ku ñu wax caam tax sara ne ko nag bi mu wëlbatee nubuwa wëlbati wilaaya dégg nga loolu Jibril wax wëlbati naa penku wëlbati naa xarfu gisuma ko gën yonent foofu la yem muy penku yi ak xarfu yi même bu defoon penku yi yonent bi nubuwa def xarfu yi nubuwa léegi ñaari ëtt wilaaya ñaari ëtt yi la yonentu la Jibril wëlbati nee na gisut ku gën yonentu léegi nag mu ne Jibril wëlbati na penku wëlbati xarfu dégg nga ñëw ci xilaafa ca malakut ba ca con insawi bi léegi nag loolu yëpp nag moo ko ci dolli day seet fu ko neex mu toogloo ko fa pour wane seen gaay yi léegi bu ne dafa toog ci naasutu wilaaya bi su boobaa naasutu wilaaya ñoom cheikh lañ ko def kon bu waa Conomar mooy nekk waa kër Conomar lay nekk dégg nga comme léegi dafa daw xarf penku ba mu jeex soo ko defee yemee ci yonentu yàlla Muhammad mu daw xarf ba mu jeex mu yemale ko ci cheikh ci naas bi muy cheikhul xayri comme ni ñu ko tegee ñoom kon yaakaar naa ki ne ci kanam cheikhul xayri mooy mahdi bi waaye soxlawuñ loolu man wax bi duñ ko wax comme nu nekkee dëgg waaye dañ ko wax comme nu mu neexee seen bakkan léegi nag dañuy tëb mahdi bi ñëw ci instant bi tëb ko dégg nga ñëw toog ci instant bi jàkkaarloo na ki ñuy wax amin ca kanam pour wane ne mbooloo moomu kon loolu ci am wax loolu dóor maat rek la du wax joo xam ne tegu na ci xam-xam te toog gi mu toog bi tamit loolu ñuy wax toog ci malakutu xilaafa loolu yëpp amul ci hadiis bi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ko sos muy xeetu bidaa yoo xam dañ koy sos pour maanaam samp ñoom li leen neex ak liñ bëgg loolu erreur bu rëy la mu ne Seexu Tijaan taalibam daf ko tagg ne Seexu Tijaan itteem dégg nga yu mag ya du jeex itteem yu ndaw ya moo gën a màgg jamono mu ne loolu lay misaale ak seen sëriñ bi yitte bi mu am waaw yitte moom yi mu am yëpp dafa aju Seex Tijaan yitteem ya mooy diina taxaw sharia alquran ak sunna taxaw ñëpp dund alquran ak sunna waaye kii yitteem mooy daaneel alquran ak sunna kon yitte gi fan lay bayee ko parce que boo jàppee ne nit ki mooy yàlla rek loolu yaa ngi màbbu diine gi kon yitteem dafa aju ci màbbu diine gi màbbu pas-pas màbbu islaam màbbu imaan màbbu ihsaan màbbu yëpp kon moo Seex Tijaan bokkuñ yitte léegi nag kon su ko defee mu ne léegi yitte boobu moo waral mu dem ziyaari Seexu Tijaan yaakaar naa bu ñu wax yitte koo xam ne yow bi nga nee ootee ba léegi ñaari yoon nga soo dem Faas te bés bu nekk nit ñaa ngi dem Faas di fa bàggante loolu bu dee yitte ana ñi nga xam ne ñoom toujours ñu ngi dem Faas di fa bàggante dégg nga kon su ko defee loolu dégg nga lu daayir la lu feebul la beneen bi ci boppam maam mu ne comme sëriñ bi dem na ziyaara te ñun ñu ngi oote ziyaara comme sëriñ bi ziyaara na kon jàngal na ziyaara kon nit ñëpp nañ ñëw ziyaara loolu tamit tappale mu ngi ci ndax ñoom tey lu mat weer ñi ngi oo nit ñi pour ñëw seen ziyaara bi lu mat weer taalibe yi mayuñ kenn ngànt kuy ñëw na nga indaale sa addiya ànd ak sa muqaddam ñëw ziyaara sëriñ bi te bàyyi dafay wax ne ci jaay rasaayil maa ngi dénk ak ndénkaane ci muqaddam yëpp ndénkaane koo xam ne dafa bëgg ka muy dénk daf ko sopp te daf koy laaya biir ci yàlla ci biir yàlla mooy ñoom ñëpp ñu taxaw ci peerug dëggu ci jubal mbokki taalibe yi ak laaya biir leen ci diine ji ak ci tarixa bi
te ku ci nekk di muqaddam di omatkat la ngay digal nit ñi nan ko njëkkee sa bopp. buñ digal kenn daara buñ jàjj ci kenn dara it lu du gannaaw boo xam ne jàjj nañ ko seen bopp te buñ tayal suñ tayalee mbooloo mu rëy danay réeree ci seenu tayal gi te loolu danaa ci ñëwaat spécialement pour détailler ko ci faydu bi tey. léegi nag kon su ko defee ñoom ñi ngi on yi ziyaara depuis 1 mois kon la ñuy oote ñoom des nañ koo gëm ndax at mu nekk bu Boubacar jotee seen sëriñ buy dem du yóbbaale mbooloom ñoom it bu ñuy dem du yóbbaale seen mbooloo te seen morom muqaddam yëpp muqaddam cheikh yi bu ñuy dem dañuy duy ay biis waaye ñoom bu ñuy dem ñaari oto la ñuy yóbbu ñaari oto yu ndaw. léegi nag kon la ñuy digal nit ñi di leen oo ci seen ziyaara bi insisté te pourtant Cheikhul Khayri ootewut ci ziyaara bi muqaddam yi Cheikhul Khayri defuñu ay plateau te nit ñi dinañ dem te ñoom bu ñu deful plateau di oo nit ñi duñ ñëw kon fii ngay xàmmee diggante xalifa bi yàlla pire ak yu oote nga xam ne ci propagande la aju ooteem waaye ajuwut ci yor mbootam yàlla nga xam ne bu publicité wut ak sonnut ci oote ak waa këram duñ dem kon oo gi ñu woo taalibe ñëw kon dalay leer ne kon lu tax ñoom bu Boubacar jotee duñu oo seen taalibe yi ñu dem kon li ñuy digal taalibe yi ñoom duñ ko def seen sëriñ bi tamit lam leen di oo bu amee ziyaara na ñëpp ñëw moom bu sëriñam amee ziyaara du dem yóbbu mbooloom te mu xam bu yóbbu sa mbooloom nga am problème ak moom kon la ñuy digal taalibe yi newuñ ca kon seen bakkan lañ ne ci seen mbiru bopp lañ ne dañuy mbuboo waa ji waaye dëgg newuñ ci waa ji kon loolu tamit danañ ci ñëw nag ak jotaay yu bari ci waxu baay boobu loolu ñu bàyyiloo xel gaa yi mu ne waa ji dem na ziyaare Cheikhu Tiyaani radiyallahu anhu mu ne bàyyi ñu sa yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne maa bay na bayti wa minbari rawdun min riyaadil janna dégg nga yonent bi dafa wax ne sama diggante néeg ak sama diggante minbar benn jardin mu ngi ci jardin wu aljana yi benn jardin mu ngi ci jardin wu aljana yi léegi nag mu ne seen sëriñ bi moom mooy leeral lii mu ne première fois mu ne maa bay na bayti déedéet bàyyi ba muy woy bi hadis bi wa minbaru la tàmbalee kon maa bay na minbari la hadis war a tàmbalee te bàyyi kenn gënu koo dégg hadis dafa juum woy bokkut ak dégg nga nettali hadis woy misaan ci la aju te li ma koy orienté ci ne ko dafa juum rek ci lu simple la mooy ba muy wax jamilan jamilan daf ne jalilan moo njëkk ci woy bi waaye jamaal moo njëkk kon su bàyyi waxee woon minbaruhu te ci hadis bi maa bay na bayti moo njëkk kon li nga wax fii rek nga waroon a wax fii noppalu bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne maa bay na bayti wa minbari rawdun min riyaadil janna sama diggante ak sama néeg ak sama minbar fi may xutboo diggante bi jardin ci jardin yu ajjana yi moo ci nekk léegi nag mu ne sëriñam moom moo leeral lii mu ne kon minbar bi dégg nga néeg bi moom mooy nubootu dégg nga minbar bi mooy wilaayatu léegi nag jardin bi ne seen diggante mooy xilaaf mu ne loolu sëriñam moo ko leeral sëriñam nag ci tamyiz dafay mel ni ku am dégg-dégg ba loo teg rek aaya boo teg rek wala hadis boo teg rek mu indi ci gis-gisam mu mel ni lu bees waaye loolu du dégg-dégg seyru philosophie la seyru calcul la parce que ummaat bi mu dox muy ummaat cheikh bi am na lu fa nekk ñett am na lu fa nekk juróom am na lu fa nekk juróom benn am na lu fa nekk dégg nga ñeent léegi nag calcul boobu lay topp bu dajeeg aaya day calcul aaya bi ñaata étape la bu fekkee aaya bi ñeent la mu def ko ñeent bu dee juróom la mu def ko juróom bu dee juróom benn mu def ko juróom loolu taalee bàyyi mën nañ ko dégg nga lu ñu fekk rek dañ koy compter bu dee ñett la ñu ne ñett la bu dee ñaar la ñu ne ñaar yi la bu dee nangam loolu du dégg-dégg laajul dégg-dégg moo tax seen xadara bi ku wax rek mën ngaa andi aaya bu bees tekki ko parce que ci fayru falsafiya la calcul falsafi lañ koy kal bu dee ñett rek ñett yi la bu dee ñeent yi la bu dee juróom la loolu du dégg-dégg du ay yaa ngi dégg lu tax du ay nag mooy ñëpp mën nañ ko dégg nga calcul la rek boo xamee trois yoo dajeeg ne trois yi mooy trois yi la loolu du dégg-dégg kon loolu du xam-xam it dégg nga léegi nag su ko defee mu ne sëriñam moo ne néeg bi mooy nubboo waaye jardin bi mooy wilaaya dégg nga minbar bi jardin bi mooy xilaafa minbar bi moom mooy li nga xam ne mooy wilaaya léegi nag bàyyi moo nekk diggante nubbootu ak wilaaya ki ne seen diggante mooy Baay Ñas waaye nag sëriñam
dafa waroon a xam ne hadis bi yemul foofu de maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna wa minbari ala xawdi yonent mu ne diggante sama néeg ak minbar bi am na benn jardin bu dox seen diggante waaye sama minbar bi mu ngi ci kaw sama kaw sara kon sëriñam ndeke mokkalu li des ci hadis bi muy beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne diggante néeg bi ak minbar bi am na benn jardin bu ci ne boo xam ne ci jardin àjjana yi la bokk kon nag bu fekkee ne affaire ñoom liñ xam yëpp mu ngi tënku ci ñett nubuwatu wilaayatu xilaafa léegi te xilaafa benn jardin la ci jardin àjjana yi léegi nag jardin àjjana yi des anamu kon foofu la problème bi nekk kon su déggoon hadis bi du ko firee nii léegi nag moo tax ku la sur rek dégg nga moom moo la mën a corriger moom moo mën a xam li des ci yow waaye tam moo mën a xam sa niveau kon ci hadis bi wa minbari ala hawdi sëriñam fàtte na ko wala mokkalu ko xam naa mosu koo dégg beneen bi tamit ci hadis bi benn jardin la wax ci jardin àjjana yi kon jardin yi ëpp nañ lii dégg nga kon su ko defee te ñoom ci liñ am mooy xilaafa te hadis bi dafa wane ne lii benn jardin rek la kon bu ñu ko defee xilaafa benn xilaafa rek la kon loolu tamit benn erreur la boo xam ne nekk na ci beneen bi ñoom xilaafa fa la mbir yi yem ci ñoom dégg nga ca nafsu xilaafa ba te minbar bi mu ngi ci kaw mbalka ba kon soo defee xilaafa muy dégg nga muy soo defee xilaafa muy jardin bi léegi minbar bi nga def ko wilaaya léegi wilaaya ci kaw xilaafa la ne dégg nga wala xilaafa moo ne ci kaw sara dégg nga loolu tamit muy beneen mbir dégg nga kon su defoon baytu bi jardin bi minbar bi jël xawdu bi def ko ñeent su boobaa mën naa jël exemple rek ne baytu mooy yenantu jardin mooy Seexu Tijaan ndax ni bàyyi nekkee barzaq diggante ñaari géej noonu la Seex Tijaan nekkee barzaq diggante ñaari géej zalika barzaqu lasi baynal bahrayni waaye moom fàtte na ne Seexu Tijaan barzaq la mën naa nekk barzaq comme ni ko bàyyi nekkee su boobaa mën naa jël bayti bi def ko yenantu rawdu bi mu def ko Seexu Tijaan minbar bi mu def ko bàyyi léegi nag muy xilaafa bi léegi nag kawsara bi xawdu bi mu def ko xalifa bi waaye nag su boobaa dafay nekk koo xam ne benn maîtrise na hadis waaye nag maîtrise na xaqiqa maîtrise na yàlla kon su ko defee ak yeneen yu bari yuñ ci bëgg a ubbi waaye dañuy bañ mu jël temps bi léegi nag mu ne sëriñam dem na ziyaare Seexu Tijaan te bàyyi nee na yaa rawdatan zaara rawda cheikhi mu ne parce que tudd na fi rawdu léegi nag mu ngi bëgg a indiwaat dégg nga rawdu bi ne bàyyi ñes nee na yaa rawda zaara rawda cheikhi yaa ajaba mi rawdati is yazuru rawda lil himmami bàyyi mu ne ay yow rawdu bi ziyaara rawdu Seex Tijaan xam naa daa foog ne bayti bi bàyyi daf ko wëy ci boppam daa juum bayti bi Maam Alaaji Abdoulaye la bàyyi doon wëy wane na ne moom rawdu la dégg nga boo xam ne ziyaare na rawdu Seexu Tijaan bi rawdu la bu ziyaara rawdu Seexu Tijaan xabru la bu ziyaara xabru Seexu Tijaan bi dégg nga kéemtaan la nag ci xabru bu ziyaara xabru bale jëmm lañ fa rob waaye xabru bi sekkare siru lañ fa yob ma Abdoulaye moom mooy xabru asraar yi dégg nga xuburul asraar dégg nga sudurul axraar ma Abdoulaye xabru siru la xabru mbóot la kon ziyaara na Seexu Tijaan yi radiyallahu anhu kon su ko defee mu ne dégg nga bàyyi na rawdu ziyaara ji na rawdu dégg nga waaye ndax jardin boobu yonent bi doon wax muy xilaafa dina déplacé wu bàyyee ko fii Sénégal di dem Màkk di ziyaare ji nubbootu soo ko gisee noonu da ngay juum parce que xilaafa nekkut ci makkaan bay déplacé wu di daw ci biir makkaan di dem ci nubboo di dem Màkk di ziyaare ji nubboo boobu tamit xaqa nekkut ci makkaan kon foofu tamit ñàkk dégg-dégg ak ñàkk am fatu ci yàlla moom mooy indi loolu mu ne seen sëriñ bi dem na Medina Baye benn journaliste si laajte ko ndax yow yaa doon Baye sëriñ bi ne gëm naa ci sama xol man maay Baye Niass question bi ñu ko laaj kon tontoo ko maay Baye moom ku am fannaaw ci yàlla Baye sax dégg nga maay Baye dina génn sa kàddu dañuy faral di wax ne maanaam léegi-léeg nga dégg ñu ne nit dafa woote maay xale Baye dégg nga ñu ne wax na lu ëpp loolu wax na maay Baye te maay Baye moo ëpp doole maay xalef Baye kooku tamit juum la maay xalef Baye moo ëpp doole maay Baye maay xalifa yàlla moo ëpp doole maay yàlla ndax maay yàlla benn ba nga koy wax amoo te yàllaa ko waxee ci sa làmmiñ te diir bi du passé juróom benn fan boo ko konnee da ngay fen
te ba maay yàlla génnee ci yow mënoo faj benn soxla yow du dëgg ba nga ca génnee tey nga gën a ñàkk sa soxla yi tey na la gën a të kon maay xalifa yàlla nag yow yaay tëbb mbindeef yëpp yaay séddale may yëpp ci sa barke yow yaa téye àddina bi te loolu du nekk xaal waaye maqaama la sa dund yëpp la dégg nga gannaaw yàlla yaa tiim ñëpp ku jàpp ne maay yàlla moo gën a foor maay xalifa yàlla dangaa xamul luy maay yàlla waaye dangaa xamul luy maay xalifa yàlla te loolu bëri na tey pays bi dégg nga ñu jàpp ne maay baay moo gën a foor maay xalifa baay te xamuñ ne maay xalifa baay moo gën a foor maay baay baay ba mu nekkee xalifa Seexu Tijaan la liggéey bi mu liggéey ci diine ji waaye maay Seexu Tijaan bu ko waxee loolu juróom benn fan la rek mënoo ci réaliser dara ndax foofu nekkoo fa kon su ko defee loolu bàyyi nee na jaan boo waxee laa ilaaha illaa ana mu ne kafaruhu yazunnuuna annahu yadda'i uluhiyyata li nafsi wa huwa lam yajid wujudan li nafsi wal mutakallim ala lisaani walla nee na bu waxee maay yàlla bu génnee ci làmmiñam gaa yi xamul dañ njortu ne daa wax ne mooy yàlla mu ne waaye foo fekk ne moom amut ki waxee ci làmmiñam mooy yàlla kon maay yàlla wax naa maay yàlla te maay yàlla moo gën a foor maay xalifa baay foofu juum la waxoo maay yàlla yàllaa wax maay yàlla ci yow dégg nga maay xalifa baay nag moom soo ko waxee yaa ko wax yàlla waxu ko kon su ko defee loolu mu kon réeraange la bu nekk ci pays bi bu yaatu lool danañ ci ñëw incha allah pour gën ko yaatal gëm naa ci sama xol ne man maay Baay Ñas du loolu lañ la laaj de maay xalifa baay ndax yaa doon bàyyi lañ la laaj dégg nga bu fekkee ne dangaa gëm ne yaay Baay Ñas te loolu du xaal maqaama la nar ngay nekkee Baay Ñas maqaam yan di wax aaya yi di ko yàq di wax xadiis di ko yàq di waxu Cheikh Tiyaan di ko yàq di wax waxu Baay Ñas di ko yàq di indi xam-xam boo xam dañ la koy corriger benn par benn te bàyyi lim indi ci diine ji kenn mënu koo corriger kenn mënu koo tegg kon ban bàyyi nga nekk waaye ban bàyyi xanaa bàyyi abiyaas lay nekk waaye du nekk bàyyi dëgg-dëgg kon su ko defee affaire bi du gëm ne yaay bàyyi mais lan mooy say argument lan mooy say dalil borom xam-xam dañuy wax ne law la dalilu la qaala man shaa maa shaa bu taxtoon dalil ku nekk wax lu la neex waaye argument moo tax ku ne du wax lu la neex kon wax gëm naa ne maay bàyyi du wax ji waaye nag nga nekkee bàyyi ak luy dalil na yaay bàyyi ak fu la bàyyi junju ak fu la yoon junju fa la Cheikh Tiyaan junju ndax bàyyi nii lay mel juddu ba am 40 ans wii di Seexu Tiyaan juddu ba am 40 ans wii di Baay Ñas ndax Baay Ñas nii la mel Baay Ñas dafa mat yow da ngaa juddu manqué Baay Ñas dafa juddu xam yàlla yow da ngaa juddu amoo fattu da ngaa juddu xamoo yàlla mu jaral nga génn réew mi dem ba gànnaar tarbiya jël wéde Tiyaan xam yàlla dégg nga ñëw di hôtel Faydu nekk muqaddam toog rek bëgg a wax ne maay bàyyi ndax bàyyi programme am noonu la doxee bàyyi waxat tama fati la wax ba mu juddoo la photom mat dégg nga bu ko neexee mu ñàkk ànd ak kenn pour lu muy dollee ko yow da nga jógee fi dem ba gànnaar coono yi nga daj pour xam kon maay bàyyi yomb na lool waaye nag nekk ko moo jafe loolu muy beneen bi moom it mu wax ju ñàkk teggin moom Abdou Thiam mu ne yeneen masaayir yi si def nag ñoom dañoo wax mooy dañoo tàppe moo tax kenn ñëmuta wax loolu tamit muy ñàkk teggin lu mu ci jublu nag mooy naasuyu bi ak mahdu bi ak insawi bi mu ne ñooñu dañoo tàppet kon xam nga ne loolu mooy ñàkk teggin loolu mooy wane ne yow gëmoo sax ki ngeen di wax mooy naasiyu gëmoo ki ngeen di wax mooy mahdu gëmoo ki ngeen di wax mooy insa ndax soo ko gëmoon te nga ne kooku mooy yenentu ngay yenentu daa tàppet léegi nag sa waa ji ñàkk tàppete mooy lan taxaw na Medina Baye ne gëm ne maay bàyyi mais loolu taalee bàyyi ñoom mën nañ ko wax loolu laaju tàppet waaye problème bi ci boppam mooy ndax bu doomi bàyyi taxee man ñeme naa wax maay xalifa bàyyi ndax ñeme na loolu beneen bi lam doon wax yëpp di ko oote tey mu ngi ci delluwaat gannaaw kon tàppet nan lay mel kon loolu yow xamoo luy tàppet kon loolu ñàkk teggin bu mag a mag la boo xam ne defi ko kon su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel léegi nag wax na ba tey moom Abdou Thiam wax na ba tey joxe na ay exemple mu ne Baay Ñas sang bi daf fi fekk ay bayti yoo xam ne noonu la ko waxee mu ne seen sëriñ daf fekk ay wax yoo xam ne gaa yi duñ ko daan laal wala dafay naqadee firi moom mu ñëw firi ko mu ne bàyyi day dem day wax ne sifaaru ilal haadi maa ngi tukki dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii moo tax ma kontaan ba bayti ba jeex wala bàyyi di dem Pékin wala mu dem Onko wala dem feneen ne ci yonent bi lay dem noonu naka la mën a nekkee wala sifaaru maal haadi maa ngi dem maa ngi ànd ak yonent bi muy nekk ay bayt yoo xam ne
bàyyi da ciy lépp loolu naka la mën a bàyyi ngi dem ci yonent bi loolu xam nañ ko bu dee mu ngi ziyaare yonent bi Màkka loolu xam nañ ko waaye bàyyi fu muy dem ne maa ngi dem ci yonent bi dem Hong Kong dem Pékin te yonent bi Màkka la nekk loolu naka lay demee mu indi ci misaal li Pékin min kantoona bi sini naa iyan wa kawlaqu taddoo xat abantari xaala yaa ngi dégg foofu sax da nga gis mu indi ci ñeenti mbir Pékin mu def ko nit Canton mu def ko nit dégg nga Siin mu def ko nit te yooyu ay dëkk la waaye mu def ko nit wa kawlaqun taddoo léegi nag su ko defee Pékin bayti bi mën na ko firi ci nuboot firi ko ci wilaaya mën na ko firi ci biir baay Pékin mooy nekk naasu yi Canton mooy nekk dégg nga Canton mooy nekk dégg nga nation bi Pékin mooy nekk insué bi Siin mooy nekk mahdu bi dégg nga léegi nag wa Kaolack mooy nekk seen waa ji pour ñu def ko nit benn loolu du am dalil nga ay dëkk nga def ko nit loolu du am dalil léegi nag kon su ko defee loolu muy benn waaye dama lay wax ne luy ñett rek ñoom mën nañ ko del def ko ay nit bon ñett nag mën naa isaare ñett waaye ñett yooyu ndax mooy ñett yële foofu la problème bi nekk masalan mën ngaa jël ñett nga ne mooy nubuwa wilaaya xilaaf ñu ne la waa loo def nubuwa nga ne asamaan ñu ne la déedéet loolu du nubuwa loo def wilaaya nga ne suuf ñu ne la loolu du suuf loolu du wilaaya loo def xilaafa nga ne jaww ñu ne la loolu du jaww kon yaa ngi wax nubuwa wilaaya xilaaf di ko misaal ci ay ñett waaye àggagoo ci nubuwa àggagoo ci wilaaya àggagoo ci xilaaf kon problème bi du misaal yi soo mënta wan ni ki nubuwa nga misaal ko nubuwatu tax dana gis misaal waaye du gis nag nubuwatu te ñoom dañ la misaal yàlla dañ la gis misaal mi waaye yàlla bi ñu lay wax doo ko gis yonent bi ñu lay wax doo ko gis Cheikh Tidiane doo ko gis Baye doo ko gis léegi nag li ko jaaxal mooy sifaaru maal haadi li zalika la naxsha maa ngi tukki ànd ak yonent bi loolu moo tax du ma ragal kon loolu naka lay demee dégg nga du ma ragal doyadi du ma ragal tooñ du ma ragal jéng du ma ragal ku ma song ndax maa ngi ànd ak yonent bi gis nga raafaqani min kawlaxal aminu foofu aminu laayi laa aminu wax bàyyi wax yoo xam ne dafay jaaxal nit ñi tukki ànd ak yonent bi yaa ngi dégg kon su ko defee yow ñi yonent bi ñaata yonent nga ci xam ñaata yonentu nga xam bàyyi dafa am ñaari yonentu yoo xam ne toujours mën naa ànd ak ñoom muy àqatu Mamadiya xalifaam toujours dafay ànd ak moom fu mu ne parce que xàqatu mu ngi ànd ak mbindeef yëpp te du iiru xalifa yàlla bi du ko iiru moom kon toujours moom mu ngi ànd ak xàqatu Mamadiya yàlla sax mu ngi ànd ak jaam bi yëpp kon jaam bi fépp fu muy dem mu ngi ànd ak yàlla mën na ànd ak yàlla te xàqatu Mamadiya laa xalifan fil wujud xalifaam bi kon fépp fu muy dem mu ngi ànd ak moom beneen bis tegu mooy suuraab baay bi moom mooy ragal ñu doyadal ko wala ñu tooñ ko wala ñu wan ko ak njeng wala ñu song ko waaye siru bi ne ci moom kenn du ko song te siru bi moom it yenentu la kon mën na dox ànd ak yenentu bi ànd ak siru bi dem màkk yaa ngi dem mën na dem Pékin it wala mu dem Canton te bu demee ci yenentu bi la dem ndax jëmm ji moo tënku dëkk Sénégal waaye siru bi mi nga ànd ak mbindeef yépp kon fu mu dem bu ko neexee mu ne maa ngi dem ci yenentu kon loolu su ko defee ñoom ni ñu koy déggee mooy maa ngi ànd ak yonent bi kon yonent bi mooy naasu bi te naasu bi ba muy dem ànd ak moom wala mahdu bi ba muy dem ànd ak moom kon da ngay gis ne kon dégg-dégg bi daf feebul nit ñi romb nañ sax fi ñu xalaate ñoom boo jëlee exemple yonent misri bi mu ànd ak Baay Màkka daf ne xasdu atiqin ma nabin azunuhu maanaam maa ngi jublu dégg nga maa ngi jublu dégg nga Màkka ba pare ànd ak yonent bi lii de lu jafe comprendre la maa ngi jublu Màkka ànd ak yonent bi beneen bi mu ne kayfa sabilu ma nabi li qasdi naka yoon boo xam ne yaa ngi ànd ak yonent bi ba pare di dem ci yonent bi parce que mu ngi ànd ak Baay Ñas te mooy yonent bi mu ngi dem ziyaara xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon su ko defee wallaahu yaalamu maa qasatu siwaahu yàlla xam ne ne jubluwuma ku dul moom moo tax maa ngi dem ci yonent bi ba pare maa ngi ànd ak yonent bi maa ngi dem ci xabru yonent bi ba pare maa ngi ànd ak xalifa yonent bi kon lii mooy tegte ne jubloo ko dul yàlla ndax yonent bi génn àddina dëggal nga ko waaye yonent bi nga bii dund dëggal na ko kon su ko defee yonent dafa am suura boo xam ne boo demee màkk fekk ko fa ñu tuddee ko rasulu min anfusikum yonent dafa am sirru mooy rasulu min allah te yooyu alquran indi na ko rasulu min anfusikum mooy yonent la boo xam ne ci yéen la bàyyee ko mooy seen jëmm ji maa ngi ci yéen la yéene ko jur ma tànn ko yónni ko rasul minal laa kooku yonent la boo xam ne ci yàlla bàyyi ko ci yéen ñaari yonent yi ñooy ànd moo tax alquran wax ñaari aaya ci yonent bi benn bi def ne ko mënoo gindi koo bëgg xam nga ne yonent bi daf bëggoon Abu Talib mu ne ko mënoo gindi koo bëgg
ci beneen aaya mu ne ko mën ngaa gindi yow yaay gindi gaa yi ci yoonu siraatu mustaqim muy ñaar bii daa mel daa uteeg bële kon loolu lu muy firi bàyyi mu ne annabiyu allasi huwa mujarradu insaan min jinsil basar dégg nga yenentu bi nga xam ne nit kese la yaa ngi dégg natiiram dafay oo dégg nga natiiram dafay oo ñi ko jege ci deret dafay bëgg ñu nekk jullit yaa ngi dégg yenentu bi nga xam ne nit kese la dafay bëgg ay mbokkam uysi ko dafay xër ci ñu uyu ko mu ne yenentu boobu ne nit kese la bëgg mbokkam ñëw taxu mu ñëw bëgg mbokkam am taxu mu am mu ne moo tax mbëggeelam boobu mu bëgg Abu Taalib ba bëgg mu dugg ci diine ji jëriñu Abu Taalib dara parce que mbëggeel gi ci nature bi ci suura bi ci deret ji la jógee loolu mooy benn yenentu bi nga xam ne min anfusikum kon kooku yenentu la bàyyi bu demee Màkka seeti ko dem na ci yenentu bi mu ne waaye yenentu bi nga xam ne mooy xalifa yàlla lay xalifa yàlla ci moom nga xam ne mooy suru bi ci moom kooku nga xam ne mooy côté baatinam jihaatahu al baatinia mooy côté baatinam ba mu bëggee Omar dugg ci lislaam ci benn guddi rek la ñaan yàlla ci guddi googu sa suba sa Omar ñëw ci lislaam kon ma nga bëggee Omar ca baatin ba moo tax far fos Omar mënta mucc il faut mu dugg ci lislaam mu nga bëggee Abi Taalib ca yaram ba kon ñaari nabi ñu ngi fa yaram bi ak siru bi ñaar yëpp ñenentu lañ waaye kee moom du comme bëgg rek mu jub kii nag moom ku mu bëgg mu jub moo tax xalifa yàlla mën a jur doom te du ko topp te pourtant bëgg na ko ci yaramam dégg nga xam ne mu mën a nekk lu ne mën a nekk bandi mën a nekk weddi mën a nekk ci lu ko neex léegi nag su boobaa dana am koo xam day juum dadul xam ne ñaari xalifa yàlla ñoo fi ne ñaari yenentu yaram bi ak siru bi yaram bi yow ci nga juddoo ci mooy sa baay mooy sa maam moo tax bu fekkee ne yaram bi rek la jur taalibe mën nañ laa ëppale yàlla parce que bu fekkee yaram bi kese la yéen doom yéenay séddoo alal ji mais foofu nag moom dangaa am mbokk danga am ay jabar danga am ay doom danga am famille dégg nga wax bi ne ñoom it ci yaram boobu ñoom it ci lañ sañ a dem ci taalibe yi jox leen addiyee ngir yaram bi yaa ngi dégg wax bi ne moo tax mos naa dégg benn waaye mu ne diw du ñàkk fay di séddale yàlla bàyyi njabootam dafa xamul ne diw même buy séddale mayewut muy benn yaa ngi dégg beneen bi tamit mooy diw fa mu nekkee xalifa yàlla foofu njaboot doom amu fa sët amu fa jabar amu fa ñëpp yem ci moom moo tax foofu nga nekkee foofay nekkee yow nga nekk doom mu nekk doom gënul laa jege waa ji yéen ñaar ñëpp ay doom ngeen fooy nekkee bàyyi ruux wi dégg nga foofu yaa ngi moom yem ay doom ngeen waaye ci yaram bi nag foofu ngeen utee moo tax lim indi moom mën ko ci ëppale te juru la ci yaram léegi nag su ko defee kon ñaari yenentu yooyu moo waral bàyyi buy tukki mu ngi ànd ak yenentu bi mooy ànd ak siru bi yenentu la rasulun ataana wa sirun muqaddasun dégg nga mu ngi ànd ak xatu mamadiya kon mu ngi ànd ak yooyu yëpp yooyu nag moo koy garante wala yaxsimuka mina naas ba kenn du man ci yow dara kon booy boo ñu jëm ko tënk gaawal ko dégg nga léegi nag kon su ko defee saafara ma Muhammad Kabir ila ziyaarati Muhammad Saxiir fi qabri yi bàyyi dafay tukki ànd ak Muhammad mu mag ñi te mooy mbóot mi di ziyaare ci Muhammad mu ndaw mi ca xabru ba dégg nga bàyyi dafay tukki ànd ak Muhammad mu mag ñi dem ci dëkk boo xam ne Muhammad mu ndaw mi dëkkul fa di ziyaara Muhammad mu mag mi lam ànd ak fa la koy fekk mu ngi ànd ak moom mu ngi ko bàyyi gannaaw dégg nga xaqatu Muhammad yi tamit mu ngi ànd ak bépp mbindeef kon loolu dëgg-dëgg waa pays bi ñoom ñoo ci am problème ak yéen waaye xadara bii nga xam ne moo xadara Cheikhul Xeyri gaa yi xam yàlla ñoom dégg nga ñoom amuñ ci problème ñoom romb nañ li nga foog ni ñoom romb nañ ko bu yàgg réglé nañ ko bu yàgg kon moo tax fu mu mën a ne bu nee Congo bu nee Douala bu nee Pékin fu mu mën a ne rek yaa ngi dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi ànd ak mu ngi ànd ak moom te mu ngi ko koy fekk dégg nga kon su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel beneen bi tamit mbokk moomu dégg nga moo indiwaat beneen bayti moom sax Abdou Thiam bayti boo xam dafay daaneel li mu ubbee jotaay bi mu ne bàyyi waxaat beneen wax bu garaaw mooy ci jaxaratan ci laa daje yonent bi ba may rañaan génn kawnu bi mu ne xoolal wax ji rek yaa ngi dégg kon bàyyi dafay ubbi bunt yu bëri pour xamal ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye loolu moom dëgg-dëgg moom bu fekkoon ne li muy wax bàyyi na ko xel la mu ubbee yàq na ko ba mu waxee lii
ndax lam ubbee mooy daa nuyu waa kaw bi te kaw bi la jàppee yàlla te fii bayti bi day bàyyi day wax ne daje naa yonent bu muy génn kaw bi dem ci yàlla kon ragal naa ne Abdou Thiam dëgg-dëgg jàng nga lool fasaa nga waaye dëgg-dëgg des ngaa comprendre li nga ne jox nañ la cër nag bëgg nañ la te nit ki boo ko bëggee lii xam ne ba nga koo bëgg boo gisee ne new dafa ne ci riir da ngay xeex ak moom pour mu comprendre ne dafa ne ci riir nit ñi li ñuy foog bëgg mooy nit ki bëgg nga ko su newul ci yoon nga ànd ak moom loolu par loola loolu du dimbale nit mooy yaa ngi waaj a lab ma dimbale la boo lab donte damay xeex ak yow sax te ba doo lab ma xeex yow moo tax ñoom xamuñ ne kenn gënul leen a bëgg ci faydu bi man yaa ngi dégg ndax maay xeex ak ñoom xam gi ma xam seen réer maay xeex ak ñoom pour génnee leen ci moo tax Aboubacar Sadiq daf na yenentu bi dafa mel ni docteur bu nekk ak malaatam bëgg koo faj malaat bi di bañ yaa ngi dégg foofu na malaat bi dina dóor docteur bi mu muñ dina ko saaga mu muñ yaa ngi dégg mën naa ñëw bëgg ko pikir mu ne ko duma pikir docteur bi dem ba suba mu ñëwaat jéemaat kon du taay moo tax man ak ñoom ni yenentu mel ak aw nita man noonu laa mel dama leen bëgg a faj ñoom ki nga bëgg a faj jàppee na noonu xam nga day métti mais yow comme xam nga da ngay muñ te doo yokkat parce que li la intéressé mooy mu wér moo tax taalee bàyyi yi xamut dañu xamul ne ñii bëgg gi ma leen bëgg ak seen waa ji bëgg gi ma ko bëgg moo tax bu ko génnee ci lëndëm gii mu ne yóbbuwaat ko ci leer du yomb dina métti dinaa ci daj coono bu nekk waaye nag comme yàlla moo tax nga koy def dégg nga fay nga ci loolu la ëppee nit ñi dañ lay bañ waaye nag képp koo xam da nga bëgg kawe àllaaxira da nga préparé nit ñi bañ la ci kaw suuf képp ku bëgg a kawe ci àddina nag da ngay neexal nit ñi pour nit ñi jox la pouvoir moo tax alquran nee na tilka daarul axira naj'aluha lillazina laa yuriduna ulwan fil ardi wala fasada nee na àllaaxira dañ ko def pour ñi nga xamee ne namuñ kawe ci kaw suuf waaye namuñu yàq ñoo moom nguur ak àllaaxira moo tax nag soo bëggee kawe ci kaw suuf da ngay fexe moom ñëpp neexal ñëpp jubal ñëpp ba nga xam ne boo ootee sa tànt day fees àddina bi yëpp dañuy ñëw parce que nekkuloo di tooñ kenn nekkuloo di wax dëgg kenn moo tax faydu muqaddam yi bëgg kawe ci kaw suuf bëgg daraja tey bëgguñ daraja suba mais daraja tey lañ bëgg siw tey bëgg xaalis tey ñooñu dañuy neexal njabootu baay neexal muqaddam yi neexal waa pay bi yëpp dañ leen di neexal parce que ñoom daraja la ñuy jaamu li Baay waxoon li ëpp ci ñu ànd ak man seenug sufiyanke ci seen làmmañ la seenug taalibe seenug bëgg bàyyi ci seen làmmañ la waaye wa ma'budun dunya wa sahawatuha àddina la ñuy jaamu ak bànneexu bakkan kon loolu su ko defee ñu bàyyi ko xel mu ne Baay naka lay daje Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daje ak Baay dégg nga li nga waroon njëkk a xalaat mooy naka la Baay ak Yonent daje ci buntu kawnu bi dégg nga Baay dem ci yàlla di génn kawnu bi te sa sëriñ ne la kawnu bi mooy yàlla loolu moom waroon nga ko xalaat kon loolu su ko defee mu bàyyi ko xel kon léegi nag sëriñam dafa wax ne yàlla sëriñam dafa wax ne allahu du yàlla ñu ne ko lu tax du yàlla mu ne parce que mu ngi ci kanam bis mi wala mu ngi ci gannaaw bis mi loolu du yàlla te moom wax na ne bàyyi daje naa yonent bi muy génn kaw ni dem ci yàlla dégg nga sëriñam nee na allahu du yàlla ndax mu ngi ci kanam bis mi kon boo waxee auzu billaahi kon allah billaahi bi du yàlla ndax auzu billaahi ngi ci gannaawam xam nga maanaam réer gi dafa luy ubbi ji wax njëlamaan les fort maanaam ci ay xel yoo xam ne yu suufee yu terre à terre yi kon boo auzu billaahi rek kon auzu moom moo jiitu allahu kon auzu kon allahu mënatu nekk yàlla te xamoo boo ne maa ngi wéeru ci yàlla maa ngi musu ci yàlla ci arab bi nga tëgg auzu moo jiitu allahu waaye nag boo maanaa bi mooy allahu mooy jiitu auzu moo tax nga mën a musu ci yàlla bismillah yi mooy maa ngi tawasulu bi ismillah ci turu allahu kon yow mi tawasulu di wax badaatu dégg nga bi ismillah yi maa ngi tàmbalee ci turu yàlla tur ba ngay tàmbalee di ko barkeloo mooy allahu kon sëriñ bi dafa xamut moo tax moo am problème kon su ko defee loolu dafay nekkaat beneen jafe-jafe la ca topp mooy jalilan jamilan mu ne jalilan xam ngeen ni jiitu jamilan mooy jiitu dégg nga pourquoi loolu defoo ko tamit ci bismi ak allahu dégg nga kon xam nga dafa am yoo xam ne ci xel rek la waaye xam-xam newut ca beneen bi seen plateau bi passé mu ne Cheikh Ibrahim mu ngi indi ziyaara dégg nga wala diggante taalibe ak sëriñ Moussa bi mu dem seeti Xudar dégg nga pour dooleeku ca moom
Moussa bi mu dem seeti Xudar pour topp ko pour dooleeku ca moom. léegi mu ngi jàngale foofu diggante taalibe ak sëriñ ni mu waree dem seeti sëriñam léegi nag seen dafa war a topp sëriñ dafa war a ut sëriñ dégg nga kon ñoom ñëw nañ ut seen sëriñ xamal na leen kon war nañ ko nemmeeku war nañ ko njëkk war nañ ko ziyaara waaye nag problème bi ci boppam mooy est-ce que ki ngeen di ñëw ci moom sëriñ la jàppee boppam wala yàlla bu fekkee yàlla la jàppee boppam yàlla kenn du ko ooteel ziyaara yaa ngi dégg rawatina campagne bu métti bii dégg nga ne nit ñi dajale xaalis nañ teg léegi pour jox ko kan pour yàlla du lekk du naan waxoon na ne bu yàgg dégg nga bindu ma ni teg ji ne lu du mu jàmm maa uridu minhum min rizqin bu ngeen indil ma xaalis de wa maa uridu an yut'imuni bëgguma tamit dégg nga ngeen jox ma toggal ma ay ñam ma lekk mais yàlla ji moom day xaar xaalis yàlla ji dañ koy toggal ay ganaar muy lekk kon xam ngeen ne kon yéen jaamootu leen yàlla kon su ko defee Moussa ba muy dem ci Xudar sëriñ la doon seetu waaye yéen bi ngeen dem ci waa ji yéen seetuwu leen sëriñ te ziyaara sëriñ lañ koy defee beneen bi ci topp mooy ziyaara Baye mu ne wax na ne Baye Niass nee na namm biñ namm ci ànd ak sëriñ si mooy jël seen xam-xam ak seen mbóot du leneen waaye nag waa ji ngeen ñëw moom amul xam-xam parce que lim leen tegal muy xaqaayiq yeeg xadaraate yëpp du xam-xam du lu wér kon su boobaa la taxoon ngeen ànd ak moom bu ngeen demee ba xam ne loolu wératut muy kawnu beeg muy nuboo wilaaya xilaaf bu ngeen demee ba xam ne wératut kon amatul xam-xam bu ngeen fay jël te kon su boobaa loolu daf koy génnee ci groupe bu sëriñ si te yaa ko wax bàyyi nee na liñ namu ci ànd ak sëriñ mooy jël seen xam-xam jël seen bët du leneen kon sëriñ duñ ko toppee xaalis te léeg-léeg ngeen ne sëriñ yow amoo 4x4 moo tax nga génn mbooloo mi yow kon yow lan moo téye ci mbooloo mi da nga am 4x4 da nga am appartement da nga am yére bu rafet kon loolu ñoom ñu ngi koy wax te pourtant ñu ngi koy sànnee ay xeer seen biir ñu ngi wax ne sëriñ bi ku ànd na moom da nga am xaalis te bàyyi nee na sëriñ li tax ñu ànd na mooy xam-xam jël xam-xamam jël mbóotam kon su boobaa loolu dafay nekk wax yoo xam ne du lu mën a leer seen diggante beneen bi nee na xaqiqa ak maarifa gaa ñaar yu utee lañ waaye ci beneen bu jàngi bu la neexee nga def ko muy benn dégg nga bu la neexee nga def xaqiqa ak maarifa muy benn loolu na dafay tegte ne moom xàmmewul xaqiqa xàmmewul maarifa ñu ngi koy laaj mu différencier ñu entre xaqiqa ak maarifa dégg nga xaqiqa nag ak maarifa comme ni mu ko waxee ñaar la du benn lu tax nag mu bugg ko def benn mooy dana di jaawale xàmmewu leen loolu rek moo tax mu bugg ko def benn moo tax mbokk moomu tu njaay daf ne bàyyi nee na saariku man taraqahi moom ilaa ma asaari kaw ni da ngeen bokk ci mbooloo mi nga xamee ne dañuy seen itte dafa kawee jëm ci xam mbooti kaw ni bi waaye dafa yàq bayti bi dafa yàq wax bi kon du bayti wesaar la ne saariku bokk leen ci ki nga xam ne mooy yëkkati seen itte ngeen dem xami asaari kaw ni man gi def ko def seen sëriñ waaye man gi du kenn man gi mbooloo la te man gi du kañuy dem mu xamal leen mbooti kaw ni bi waaye man gi ca ñay dem la bokk leen ci délégation biy dem délégation bi nga xam ne seen itte yëkkatiku na pour ñu dem uti xam-xamu kaw ni bi yaa ngi dégg muy nekk waxu baay boo xam ne dégg nga baay ba mu koy wax ñam koy wax muy jàngkati arabisant yi pour ñu mën a dem comme ni ñu utee xam-xam bu aju ci mbindeef bi muy ilmul fiqh ilmul sharia dégg nga nañ ko utee ilmul xaqiqa nga xam ne moo nekk ci gannaaw kawnu bi te bàyyi ba nga ko indi na ñaari aya yoo xam ne boo demee ca saraa ñaari aya yooyu da nga xam ban xam-xam da doon wax muy tawxiidu sifaat ak tawxiidu zaat naka noonu mu wax nag benn wax bu ma neex moom tu njaay mu ne Baye Niass dafa ñëw Màkka fekk bàyyi benn waay bu toog di firi alxuraan ba toll ci arrahmaanu istawa alal arsh waa ji ne yàllaa ngi toog ci arasam ba comme nu ma toogee sama siis bi mu ne bàyyi ne ko yaa mën a fen yow sa siis bi moo la ëpp est-ce que yàlla am na la ko ëpp waa ji gàgg te pourtant seen sëriñ bi ba mu wax ne mooy yàlla mu ngi toog ci biir siis billaahi wallaahi taalaa yàlla mu bind asamaan suuf nit la te mu ngi toog ci siis bi siis baa ngi ko ëpp kon léegi kooku lu ko bàyyi wax kon ba mu ko waxee rek la bàyyi waxoon waa ji moom it dal na ci kawam waaye gis nga waa ji bu koy nettali bu jëfandikoon xelam du nettali xisa bi ndax sëriñam def na ko moo tax ngay xam ne ñoom boo seetee dëgg-dëgg seen des nañoo ànd ak seen xel siis bi moo la ëpp te yàlla moo ëpp lépp allah ko min kulli shay'in kon su ko defee loolu beneen problème la boo xam ne
dal na leen. beneen bi mu ne Cheikh Tidiane bàyyi def ne li tax ma tànn ko mu nekk sama sëriñ mooy wax ji mu wax ne ba wax nañ ma ci pay yàlla benn ba wax mu mujj sama njëkk di sama mujj sama leen di sama lépp ba mu jeex fa surtout ana huwa ana mu taxaw foofu moom Tour Ndiaye dégg nga ba wax jooju moom du wax joo mën a firi parce que Baye Cheikh Tidiane def ne may moom muy man léegi mu bugg cee wane ne Cheikh Tidiane mooy yàlla yàlla mooy Cheikh Tidiane déedéet su fekkoon loolu la Cheikh Tidiane du mën a nekk sëriñu Baye ndax yàlla du sëriñ ndax Cheikh Tidiane Baye nee nag sababu kawniya arda bi an yakuna huwa cheikhi li sabab ma gërëm Cheikh Tidiane ma tànn ko muy sama sëriñ mooy waxam ja Cheikh Tidiane def ne ba wax nañ ma ci pir yàlla bi kon du yàlla kon fa surtout ana huwa googu moo daaneel ñu bëri tey ci pay bi moo tax loolu nag li koy sabab mooy amuñu mëdët nit bu amul mëdët xel mi du dox ci yàlla xel mi du muus ci yàlla buy wax du mën a détaillé ndax su ma waxee lii du lee du ma juumloo comme tey ni ma koy détaillé nga xam ne bu ma bëggoon a wax Cheikh Tidiane mooy yàlla ma bëgg a indi bayti bi bu may départ rek dama naan bàyyi nee na sababu kaw ni arda bi an yakuna huwa cheikh nga ne ah kon xaar ma taxaw parce que comme bàyyi neen li tax Cheikh Tidiane mu gën a mu ne sama sëriñam ah yàlla moom mënta ne sëriñ yàlla da ngay ut sëriñ pour mu yóbbu la ci moom kon fa surtout ana huwa wa ana li ma ci bëgg a dégg mooy Cheikh Tidiane mooy yàlla yàlla mooy Cheikh Tidiane kon du loolu la ci bàyyi jublu parce que bu jublu woon Cheikh Tidiane du mën a nekk sëriñu bàyyi waaye bu fekkee ne Cheikh Tidiane dafa wax ne mooy yàlla loolu nga bëgg a tege Cheikh Tidiane bu nekkee yàlla ku koy bamax mu dugg ci biir yàlla bi lu koy bamax ah ak bu nekkee mooy yàlla fan lay jógee pour dugg ci biir yàlla bi kon dafa am yoo xam ne maanaam fi ñu toll nii réew la goo xam ne dafa tasaaroo ci faydu bi yëpp tasaaroo ci muqaddam yëpp tasaaroo ci sëriñ ci yëpp moo tax même waa ji boo koy tontu ñoom dañ lay meraale parce que lu si ëpp ñoom moom ñoo ko bokk yaa ngi dem moo tax doo ci bëri fans lu si ëpp rek moom ñoom ñoo ko bokk moo tax bàyyi di wax ne li gën a mën a lore mooy ay mag yu tarxiis loolu moo gën a mën a lore amatu naa si nit ñi peuple bi mooy ay kilifa yu daanu kilifa bu daanoo ci wax te gindiwuñ ko ci wax boobu ña ko déglu ñëpp dañuy jàpp ne la mu wax dëgg la day yóbbu loolu te loolu Baye wax na li may wax Baye wax na joxe saay nee na mbooloo yi ñuy daje pour diina ak ci tarixa bi lu baax la te lu nit mën a yokkoo la waaye nag bu fekkee ne dara dafa tàbbi loo xam ne ci bakkan la jógee ak ci bànneexu bakkan mu ne ka ko def bu jaajuwut boppam delluwaat ci dëgg jaajuwuñ ko delluwaatuñ ko ci dëgg mbooloo mi day yóbbaale loolu mbooloo mi bu ñu yóbbaalee loolu yóbbaale nañ lu bon bàyyi mu ne kon li war mooy ka wax ja wala ka def wax ja ñu gàggante ko ci biir mbooloo mi yëpp xam ne am na ku def erreur ci lii foogoon nañ ne li mu def dëgg la waaye delloowaat nañ ko ci yoon su ko defee bàyyi mu ne buñ xeeb dara donte lu yem ni pepp karaw la buñ ko xeeb est-ce que loolu lii nii mu ngi am si suñ jotaayu pay bi ah dangay gis kilifa gi wala ku mag wax loo xam ne ñëpp xam nañ ne du dëgg wala ñi xam nañ dëgg mais kenn amul droit weddi ko ci biir mbooloo mi moom mi amul droit delluwaat ci gannaaw parce que dafay rëy jàpp na ne moom warul juum te loolu su boobaa nag bàyyi mu ne afsara kasiran day yàq lu bëri ci secret daje yi ñuy def kon su ko defee rawatina nag erreur boobu isa sadara min nahwi kabirin su gongee ko wee ci kilifa dégg nga misaal exemple donte li am ni pepp ak sara la yaa ngi dégg ñu bàyyi ko mu jàll damm nañ bànqaas ci hikmatu te loolu feebar boobu tey wax dëgg feebar conférence yi gën na yokk gàmm yi gën na yokk waaye feebar bi bàyyi doon bañ ci daje yi feebar bi mu ngi am ci daje yi te mu ne daje yi lu am njëriñ la su fekkee ne mucc nañ ci lii kon problème bi du dajee jëmmi daje bi mais est-ce que buñ dajee secret daje bi danañ ko jot te loolu danaa ci def yeneen waxtaan yoo xam dafay aju ci daje yi ñuy daje ci pays bi muy daayira yeeg conférence yeeg gàmm yi yooyu yëpp dinañ ci waxtaan su ko defee ñu gën ko yaatu kon bàyyi teg ca ne bu boobaa damm nañ benn bànqaas ci bànqaas hikma mu indi aaya ja wa man ahsanu qawlan mimman daa ilallah wa amila salihan wa qaala innani mina muslimina Cheikh ti alquran mu ne ki gën a rafet wax mooy ko oo ni jëm ci yàlla ba pare jëf-jëf ci rafet ba pare ne dégg nga man ci julli ñi laa bokk waxu ne man yàlla laa de oo nit ñi dégg nga man daa ilallah oo nit ñi jëm ci yàlla ba pare mu jëf-jëf ju baax ba pare ne man ci julli ñi laa bokk te waxuma man yàlla laa
waaye man ci jullit ñi laa bokk. xalifa yàlla bi nag bu waxee man ci jullit laay bokk xalifa yàlla mën na ko wax ku du xalifa yàlla mën na ko wax dégg nga ndax xalifa yàlla ci jullit ñi la bokk dégg nga minal muslim ana minal muslimin dégg nga taw fa ni musliman dégg nga ba mu jeex. kon su ko defee loolu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ko léegi beneen bi ci topp mu ne seen sëriñ muy yàlla njaay yi nga xam ne gars yi temps yi paa njaay lañ ko tuddee waaye paa njaay de moom xaw na tane ndax paa la loolu baax na yàlla nag xañ na du nekk paa moom yàlla du màgget dégg nga waaye moom comme léegi béjjaaw na moom xaw ma nan lay def ak béjjaaw mi te yàlla du màgget yàlla moom comme melo yoo xam ne la ko yónni fekke woon foofu daal xam naa ne daal yàlla buy màgget daal dina ma jaax yàlla bu màggetee moom dee rek la jëm ah te yàlla moom du màgget du dee mu ne seen sëriñ bi rek lañ gis muy toog taalibe mi jël micro di wax loolu tamit suul jëf la loolu suul jëf la loolu boo jëlee jamono Baye Niass Baye daan na toog ñuy def discours muy benn ci ngoonu gàmmu guddi gàmmu Baye mooy jël micro bi gàmmal boppam mu xadam yëpp toog déglu kon ci ngoonu gàmmu moom Baye daan na ko def ci discours yi waaye guddi gàmmu nga toog sa taalibe di wax ba bët set loolu sëriñam seen sëriñ bi ñuy wax mu ngi ko recopier Boubacar gàmm Boubacar ñoom dem nañ fa xam nañ ba bët set taalibe ñooy jël micro di wax Cheikh toog di déglu kon loolu foofu la jógee waaye gis nga lii ci Cheikh la jógee toog guddi gàmm ñi di gàmm sa gàmm nga toog dina déglu bu pare nga wax deux mots ñaan lii ci Cheikh la jógee waaye gis nga ni ñu nëbbee jëfu Cheikh di wane ne moo ko indi fii te moom it bu ko déggee su amoon ngor am jikko ju rafet dana la ne hee lii Boubacar la nga jógee yéen ñii xam ngeen ne yéen dem ngeen Boubacar waaye gis nga bëgg a feeñ day tax nga nëbbu sa sëriñ kon su ko defee loolu problème bu ngand loolu su ko defee ñu bàyyi ko xel léegi beneen biit bi ci topp mooy nee na te indi na buntab wahdatu wujud nee na umaa ramati islamati loolu lay junj araaka taraan bi si la taraan yi Cheikh Tidiane wax na ko loolu lay junj bàyyi nee na wa kuntu za wujudin wa maalin wa jaay in wa nasabin ñett yi mu wax yëpp amul benn bu ci junj wahdatu wujud dégg nga umaa rami ba nga sànni woo yàlla sànni loolu dafa wane ne rek yow wujud bi sànni woo yàlla moo sànni te wahdatu wujud ñaar la nga benn la yàlla ak mbindeef te aaya ji benn la yonent bi ak yàlla dafa dàq yonent bi saxal sànnik yàlla dégg nga kon loolu du wahdatu wujud wala nga boole mbindeef yi ñooy yàlla te boobaa soo boolee mbindeef yi ñooy yàlla kon mënoo dàq wujud bi ci sànni gi ndax umaa ramayta is ramayta kon beneen bi falam taqtulu laakina laa qatalahum kon aaya bi amul leen lu ci tegtal wahdatu wujud te wahdatu wujud bàyyi nee na nit ki bu àggee ci pays xàqu daf koy effacé kon wahdatu wujud bàyyi daf ko weddi Cheikh Tidiane da ko weddi ba ma ko déggee mu wax ko sa damaa rus waaye nag ku nekk ak niveau bi nga toll ak lañ la yaree ci yàlla mu ne Cheikh Tidiane nee na gis naa la yaa ngi gis te gisoo ma loolu tamit amul leen lu fay tegtale wahdatu wujud nee na bàyyi nee na nekkoon naa ko am alal am daraja am askan dégg nga benn ngelaw safara jaar fa lakk yëpp kon loolu kon wahdatu wujud kon du am foofu wahdatu wujud bi kon lakk nañ yëpp mbindeef ñàkk na te lu ñuy lakk nag du yàlla kon su ko defee mu ne jaam bi sa am gi bàkkaar la dégg nga léegi nag kon dangaa war a jógee fi yàlla rek ne fi dégg nga sa am gi bàkkaar la waaye fan lay newee bàkkaar muy avant fannaaw waaye après fannaaw sa am du bàkkaar bàyyi na fal baqaa qabdal fanaa hijaab wal baqaa ba'dal fanaa kamaal kon tamit wax ji nag soo gisee moo ko pour wane ne waroo fee ne yàlla rek moo fi war a ne te sufiyanke bi nee na sa am gi bàkkaar la sufiyanke ba muy wax ji pour max jóob la waaye waxu ko pour aarif kon loolu tamit te moom aarif lay oote woo kon aarif nag amam du bàkkaar max jóob la amam nekk bàkkaar ndax amam da koy yiir yàlla muy bay ci boo xam ne ñu bëri ñu ngi koy utiliser te fekkul ne dañ cey juum dañ ko yàq dafa am groupe bu ko tax a jóg am ku muy waxal am ñu muy waxal mooy ñi nga xam ne seen am gi yiir na leen yàlla farqu wala hijaab ixtijaab bil xalqi anil xaqi kon su ko defee loolu muy beneen mbir xam naa kon comme ñu ngi nodd timis jotaay tey bi foofu lañ koy daggee des na lu bëri dinañ ko mottali incha allah ci biir semaine bi ñu ngi ñaan yàlla nu yàlla dafa tawfiq bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim